amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi xibaar yi dañuy àddu rek ci xibaar bu wérul bi nga xam ni ñu ngi ko doon joxe fan yi ñu weesu mu mel ni sax nag jëm ci soxna njiitu réew mi di Absa Faye ñu ni kon dafa am tout tànk tax na sax ca présidence de la république ñu génne woon ab bataaxal nag weddi wax yooyu kon ci réseaux sociaux yi ginnaaw yenn kon rek ci këru taskatu xibaar yi ak i tamit yenn site en ligne yi ñoo ko xamle mu mel ni sax nag ginnaaw site d'information bi di Seneweb ñu ni jot nañ leen woo ca division spéciale bu cybersécurité bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Issa Tine nekk foofee ca Walf TV moo xamle mu ni convocation boobee jëm nag ci xibaar yu wérul yi kon jot nañu ko yónnee ba ñoom jot nañu ko sax ginnaaw communiqué bi ñu fësal kon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum 2025 di wax ni ki di soxna njiitu réew mi ngi ci jàmm te dara itam jotu ko ci wàllu wérgu yaramam loole kon la communiqué bi jóge ca présidence daal di xamle ginnaaw googe teg nañ ci kon di wax ni bu ñuy joxe xibaar nañu ko saytu ca anam yamu waree kon laata rek ñuy wax xibaar yoo xam ni wérul wala rek dara wóoru leen ci